sama jëkkër nee na bu jaarul si ginnaaw buy sekk ak man daf may takkal wuccu wala mu fase ma man ça fait 8 mois bi ma marié ak léegi wax dëgg yàlla nag dama foogoon ne dama seedal ndax suñu famille suñu doole demeewul noonu yàlla may ma jëkkër joo xamante ne wax dëgg yàlla dafa stable financièrement bi ma takkee dafa jox oto bi mu doon dawal sam papa changé oto man mu wutal ma chauffeur lu nekk daal defal na ma ko macha allah. mais bi ñu defee 1 mois de mariage bi léegi suñu relation dafa commencé dégrader ndax benn bés dama doon sekk ak moom mu bëgg jaar si ginnaaw ma ne ko déedéet. depuis boobu nag sama jëkkër chaque jour ak phase bu bees au début dafa daan commencé di ma chantage naan ma boo ma bàyyiwul ma def duma la jox lii duma la may lii et tout mais bi mu gisee ne chantage yooyu noonu yëpp marché wul ndax dama ne ko clairement lii daganul te ba pare man wax dëgg yàlla dama kaa seexlu waaye bi mu gisee ne chantage yi ma doon jéem a def yëpp ça marche pas temps yi passé dafa jël benn stratégie bu bees nee na léegi dootuma laal te bu ma deful attention dina ma takkal wuccu des fois sax daf may envoyé ay affaire u imam naan ma déglul nee nañ sa jabar mën nga sekkeek moom nu mu la neexee mais à chaque fois dama naan ko déedéet bëgguma mais temps yi sama jëkkër laal sax defatuma ko te à chaque fois day insister naan dina ma takkal wujju ndax su ma bëggul keneen dina ko nangul ma soxla woon ay conseil ndax wax dëgg yàlla bëgguma kaa ñàkk